الحمد لله الحمد لله الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ واحضر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله نجي تنبليوات تيري باي ببركة بي مي كاشف الألباس عن فائدة الختم أبي العباس ci suñ juróom ñeenteeli darsu ci buntëb ñaareel bi ba tey ci ngëneelal zikar mi ne wa qaala cheikhuna wa wasilatuna ila rabbina alxutbi almaktum الخاتم المحمدية رضي الله عنه ونفعنا به آمين في الكلام على ما يحتاج إليه مريد الرياضة ما نصه من وقال وحنا شيخنا سرين سنو ووسيلتنا كيسن وسيلة إلى ربنا جمشي برم سنو الخطب كي قطب المكتوم كدي كن بمقامم الخاتم المحمدية يعني ما خاتم الولاية المحمدية رضي الله يالنا gërëm عنه ci moom wa nafa'na te yàlla jëriñu bi ci moom amin te mooy Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. dangay gis ne Baye ba mu doon wax ci dëgg-dëgg tasawuf wax ji mujj indi mooy waxi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ba muy wax tamit ci ngëneelal zikar ak ci nit ki yoon bi muy jaar ba àgg foofu mu mujjee indi waxi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu moom mooy tëj bunt bi. mi ne suñ sëriñ nag wax na ki nga xam ne mooy suñ mooy suñ wasila bi nga xam ne moo ñu àggale ci yàlla nga xam ne kuñ nëbbu maqaamam la te mooy xaatimul wilayatil muhammadiya Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu fil kalaami ci wax alaama ci la nga xam ne alaama ca wax ja nga xam ne yaxtaaju def ne aaju ilayhi jëm ci moom muridu riyaadati taalibe bi nga xam ne namm na def riyaada. waaw mi ne wax ji nga xam ne dana aajo bépp taalibe maanaam képp koo xam ne namm nga yàlla bëgg def riyaada loolu la lay Cheikh Tidiane yi di waxal nan ngay jaar ak yoon wooy jaar ak noo koy defee ba am ko. waaw maa la nga xam ne nasuhu yaxal na ko wax na ne inna al murida alsaadiqa alladi yuridu an yartaada bilxalwati wa gayriha yaxtaaju ila umurin. inna al murida naka aji namm alsaadiqa kay aji dëggu alladi ka nga xam ne yuridu dal mu namm an yartaada mu tàggatu bil xalwati ci xalwa wa gayriha ak lu dut moom yaxtaaju dana mu haaju ilaa umri jëm ci ay mbir. mi ne bépp taalibe wala képp koo xam ne namm na te dëggu ci la nga ne nga namm pour tàggat sa jëmm pour tàggat sa lépp ci wéetaay ak lu dut moom mi ne dafa aajoo foog nga jëm ci mbir yi moom ngay njëkkee ba pare. awuluha ba ca njëkk nag mu indil la lu mel ni juróom-ñeenti point moom la lay indil yoo xam ne nit ki balaa moo àgg dëgg-dëgg ci dayoo boobu ci dayoo wéetal yàlla fokk mu jaar ci yooyu fokk mu xam ko njëkk balaa moo àgg. muy wax ju am solo te ku nekk war na koo bàyyi xel.
mi ne awwaluha ba ca njëkk maarifatu taadilil mizaaji mooy xam xem ak jaxase nga xam ni ñuy emalee mbir yi ba nga bañ koo jaxase da nga ko war a xam loolu dana la ko leeralal point bu njëkk bi ngi noonu zuma maarifatu topp mu xam ba tey gaayatul xasdi dayoob jublu maanaam lim nekk noonu di ci ne mu xam jubluwaay bi lan la ak fan la em ndax yoon boo koy suuf war ngaa xam yoon yi fu mu em waaw nga xam dayoob jubluwaay ba nga xam ko zuma maarifatu kayfiyatu sa'i ilayhi topp nga xam naka la ñuy doxee jëm ci xam nga ñu bëri bëgg nañoo jëm ci yàlla waaye dañoo xamul nu ñuy jaar ndax yàlla dafa wax ci alquran te li mu wax dëgg la yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ila allah yéen nit ñi yéen ñëpp da ngeen a aajoo jëm ci yàlla feneen mi ne fa firru ila allah daw leen jëm ci yàlla nooy jaar Cheikh Tidiane nag dana la wax ne la yoon wi ngay jaar pour jëm àgg ci yàlla zumma maarifatu topp nga xam zumma maarifatul ijaab topp nga xam ijaab yi alqaatii ya di dagg anu ci moom topp nga xam nag ijaab yi dox sa diggante ak sa borom naka nga koy daggee kon ñeent ngoog wala ñett zumma maarifatu topp nga xam kayfiyatu zawali naka nga koy dañalee nga xam nag naka nga koy dañalee zumma kayfiyatu zawali topp naka lañ koy dañalee waaw maanaam kon foog nga ut koo xam ne moo la koy dindil waaye tamit nga xam naka lal koy dindeelee loolu tamit da nga ko war a xam nga ut koo xam ne moo la koy dindil waaye ak naka la koy dindee koo comme mi ngi mel ni jour boo xam ne bëgg naa man football rek mu ut entraîneur bu koy wan na ko nii ak nii ak nii ngay def wala mbër moo xam ne dafay football mu ut koo xam ne daf koy entraîner mbër moo xam ne dafay bëree mu ut koo xam ne daf koy coach ba mu jeex dégg nga mi ne zuma maarifatul wusulil ijaab topp nga xam cosaanal ijaab allati yi nga xam ne minha ci moom mawaadu minha nekk na ci moom mawaadu ay matière am nga xam nag cosaanal ijaab yi nga xam ne ijaab bi nga xam cosaanam ak fan la cosaanoo nga xam ko dégg nga xam ay matière am yëpp zumal jiddu topp nga fadlu fii qat'i tilkal wusuli ci dagg yooyu le cosaan nga xam noo koy daggee zuma maarifatul umuri topp nga xam mbir yi allati yi nga xam ne bihaa nekk na ci moom zawalal ijaab bi dañal ijaab bi imma benn kulliyatan moo xam luy dañal ijaab bi yëpp aw tafsiliyatan wala benn loo xam ne ay benn la koy dindi ba pare nag zumma salla boo xamee loolu nag zumma salla topp nga bocci sayfal azmi jaaseeg dogu wa rukuba jawaadil mujahadati ak war naaru góori jihaad bi mutaabaati ci topp maa la nga xam ne arrafa xam na min haadi l umuri ci la mbir wal amala ak jëfe ala muqtadiyaatiha ci ay xatteem mi ne loolu nag boo demee nag ba xam loolu ba pare nga xam nag naka la ñuy nga bocci sa jaase war nag sa waruwaay jihaad ci topp lépp loo xam ne xamal nañ la ko ci mbir yi nga defee ko noonu muy juróom-ñeent yi nga xam ne war nga koo xam mu la koy sharaa nag di la ko faral fàcceel benn pour nga xam ko mi ne amma maarifatu taadilil mizaaj xam nga moom la njëkkee mi ne ndaal xam xemaleeg jaxase gi foo moom lu zumu tariqu i'tidaali mooy taqoog yoon ak emale fil akli ci lekk wa shurbi ak naan min gayri ifraati ci lu dul xëppal wala tafriti ci lu dul sàggane mi ne nag nga xam yoon buñ la waxee loolu mooy nga xam nga taqoog yoon ak emale bul lekk lu bari te booy lekk
xaaral ba xiif nga lekk te bul lekk lu bëri booy naan nga naan tamit naan gu em waaye boo lekkee lekk gu bëri ba mu ëpp naan gu bëri loolu dafay tax li nga bëgg a àgg doo fa àgg foog ngay emele sa lekk di emele sa naan loolu nag boog loolu mooy taadilil mizaaj yi nga xam jaxasoo waay bi xam moo tax ku bëgg a jëm ci yàlla wala nga bëgg a tàggat sa bopp ci yàlla ci wéet booy lekk gu bëri wala ngay naan gu bëri pour nga àgg foofu dafay jafe moo tax mi ne nanga xam bul ëppal ci lekk ba nga xam ne yow ndox sax bu ñëwee doo am fu mu dugg sa biir bi moo tax mi ne la min xayri ifraati ci lu dul ëppal wala tafrit ci lu dul sàggan su ma nawaru topp mu xool fil waxtu ci waxtu mu xool waxtu yi nag wal baladi ak dëkk xaraaratan bay aji xaraaratan bu tàng wa burudatan ak bu sedd wa rutubatan ak buy ñaqal wa yubu satan ak boo xam ne dafay wowal dégg nga mu xam nag jamono ji nu mu tëddee dëkk bi su fekkee dëkk bu tàng la te mu wóor ne moom tàngoor munu cee def xalwa bi mu bëgg def munu cee wér bi mu war a def na xam bu baax naka la koy defee su fekkee moom dafa ragal sedd na xam bu baax naka la koy defee balaa mu cee dugg su fekkee jamono ji dafa nekk jamono joo xam ne nit ñi dañuy ñàkk naaj wi tàng nit ñi ñàkk lool nga xam yow jamono jooj bu la dikkalee nan lay sa yaram di man su fekkee jamono joo xam ne jamono ju mbooyee la nga xam ne jëmm yi ngay gis jëmm ji di waaw sa jëmm yi di waaw nga xam naka ngay tàggatoo su fekkee ne yow sa yaram nu mu ñeme rek yow seetal nga calculer sa bopp xam noo koy defee xam bañ a jaxase waaye su fekkee ne yow sa yaram nanguwut sedd nga koy def ci jamonoy sedd yow yaa sonal sa bopp su fekkee ne sa yaram nanguwut tàngoor nga def ko ci jamonoy sedd da ngay sonal sa bopp dégg nga loolu yëpp nag da nga koo war a xam waxtu wi nga koy defee waxtu wi ngay def ak waxtu wi ngay jaar ba def pour am li nga bëgg waaye boo jaxasee waxtu yi rek yow tàngoor baaxu ci yow nga def ko tàngoor kon boo ci dee wala nga dara del si yow yaa tooñ sa bopp yow sedd baaxu ci yow nga def ko waxtu sedd boo ci dee wala boo ko defee yow yaa tooñ sa bopp moo tax balaa ngaa dugg ci na nga xam exactement yoon wi naka lay tëddee ak lan moo baax sa yaram ak nan nga koy defee booy lekk tamit bu lekk gu bëri na nga lekk gu em xam looy lekk am na lekk yoo xam ne kuy def tàggat yaramam am na lekk yoo xam ne du ko lekk ndax bu ko lekkee mën na kaa yàqal jaam lu nga koy indee ay nalaw rek la koy indil wala leneen am na lekk yoo xam ne boo ko lekkee sa fekk sa biir dëgërul mën na laa yóbbu ci biir buy daw ak nangam ak yooyu yëpp nit ki daf ko war a xam même ak naan yoo xam ne noonu daf ko war a xam wa kazaalika naka noonu asinnu ak at mu xool ndax atam moom may na koom déet su fekkee mag goo xam ne moom ay atam mayut ko lii pour mu def lii kon na xool daal at yi bu baax a baax su fekkee dem na ba nekk ku màgget bëgg a dugg ci lii bu ci duggee dafay sonn waaw suma muqaawamatu topp loo xam ne dana dëgër dana jubbanti kullama lépp loo xam ne yu xaw yi def na dëgëral ko anil xiraaf yi walis jeng mu seet lépp loo xam ne daf koy dëgëral dafay dëgëral yaramam bu sooboo ci loolu mu fexe loolu nekk ci dégg nga kon loolu mooy taadilil mizaaj wa amma maarifatu gaayatul xasdi ndaal xam lan mooy dayo wa amma maarifatu ak mu xam ba tey gaayatul dayoog jublu ba mu xam dayoog jublu ba foofu moom raful ijaab mooy yëkkati kook ijaab mu xam ne lii may def kat dama koy def waaye ngir yëkkati ijaab bi nga xam ne moo dox sama diggante ak sama borom anir ruuxi walis ruuxu ar rabbaani muy ruuxu rabbaani mooy bi kiiraay gi nga xam ne dox na sa diggante walis nga am ruuxu gu sell ga ijaab boobu nga xam ne kat sama jubluwaay bi mooy fexe ba nga xam ne sama bakkan bi sama ruuxu gi dinaa ko yóbbu ba mu àgg ci ruuxu rabbaani waaw waraddihi mu delloo ko ilaa xaalatin jëm ci xaal ilaa xaalati safaa'i mu jëmee ko ci xaal bu sell allati ba nga xam ne kaan nekk na alayha ci moom qabla tarkibi njëkk muy toggale fil jismi ci jëmm ji mu xam yëkkate ijaab boobu nga xam ne bu ko yëkkatee mën naa àgg ci ruuxu rabbaani
delloowaat ko ci xaal bu sell ba mu nekkoon njëkk yàlla di jël jëmm ji di ko dugal ci biir jël roxo gi di ko dugal ci biir jëmm ji roxo ga nam sellee woon mu delloowaat roxo ga foofu ndax jëmm roxo yàlla laata bañ koy dugal ci jëmm ji dafa selloon dafa sell di topp yàlla di bëgg yàlla di jaamu yàlla bañ ko dugalee nag ci jëmm ji lëndëm ji lépp lu koy gaar ci la koy gaare léegi nag yow nag boo sóoboo yoon woowu nga xam ko nga mën a yëkkatiku ijaab bi nga xam ne dox na sa digganteeg loolu ba nga àggalee sa ruuxo gi ci ruuxu rabbaani yi mooy nga yóbbu ko ci xaal boo xam ne xaal bu sell la njëkk yàlla di koy dugal ci biir jëmm ji nga xam ko fa inna haada naka loolu nag alladi mooy la nga xam ne yakunu dana nekk bii ci moom idraakun di jot saairil ulumi mboolem xam-xam bu demee nag ba sellal roxom nag ba mu àgg ci ruuxu rabbaani ci lay mën a jot nag mboolem xam-xam yi wal maarifi ak mboolem maarifa yi wal axwaali ak mboolem xaal yi wal axlaaqi ak mboolem jikkoy rafet yi wal maqaamaati ak mboolem maqaama yi wal futuxaati ak mboolem fatx yi wal mawaahibu ak mboolem may yi wa qurbul xaqiqi ak jegeeg dëgg-dëgg gi ci lay àgg foofu bu demee ba àgg ci ruuxu rabbaani nga xam ne roxo gi sell na ba sell rek nekkal yàlla rek ci lay roxo gi nag di mën a jot yi yëpp xam-xam yi yëpp ci la koy roxo gi di jot ci lay jot lan mooy xam-xam muy xam-xam yi ñuy bind ak xam-xam yi maarifa ak xaal yi lan mooy xaal ak la ak jikkoy rafet yi ak maqaama yi ak futuxaat yi ak mawaay bi ak qurbul xaqiqi jege yàlla dëgg-dëgg bu ñuy wax naan qurbul xaq yi jege yàlla dëgg-dëgg foofu ngay àggee foofu nag wa bihi nekk na ci loolu mooy ci yëkkati sa ijaab ba roxo gi delluwaat ci ruuxu rabbaani nekk na ci idraaku lay jotee saadati dunya texeeg àddina wala axirati ak alaxira waaye mi ne fa man faqadahu képp koo xam ne ñàkk na ruuxu rabbaani maanaam sell ak roxo googu lam yasil du àgg ila saadatil axirati jëm ci texeeg alaxira képp koo xam ne ñàkk na roxo googu muy ruuxu rabbaani kooku du àgg mukk ci texeeg alaxira ñaareel baa ngi noonu ñetteel baa ngi ni wa amma maarifatu kayfiyatu saayi naka ngay xamee dox jëm ci moom wa amma maarifatu ndaal xam kayfiyatu saayi naka ngay doxee ilay jëm ci moom naka ngay doxee nag jëm ci moom mi ne yaa ngi koy amee fay ya moom mutaabaata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi saairi qawlihi ci sa mboolem wax ci mboolem ci mboolem waxam mooy topp yonent bi ci mboolem ay waxam wa fi'lihi ak jëfam wa xaalihi ak xaalam wa xulqihi ak jikkoom bi iqaamati xuquqillahi ci taxawal xaq yàlla yi taala mu koy fi sirrin ci lu nëbb aw alaaniyatin iki lu feeñ naka ngay doxee nag jëm ci loolu mooy topp yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem ay waxam ci mboolem ay jëfam topp yonent bi ci mboolem ay xaalam ak i jikkoom ci taxawal nag bépp xàq boo xam ne xàq bi dox la sa digganteeg sa borom ci lu nëbb ak ci lu feeñ nga koy matal loolu mooy yoon wi nga xam ne ku fa jaar ndax topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem waxam ak jëf loolu wasila buy àggale ci yàlla qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah muxlisan ngay aji sell lillahi ñeel yàlla taala mu ko min jamii shawaibi ci mboolem jaxase min jamii shawaibi dunyawiya ci mboolem jaxasoo yi àddina wal uxrawiya ak alaxira mi ne nag boo koy def jaamu yàlla googu boo koy def nga def ko mu sellal yàlla bu ko jaxasee bëgg àddina ak bëgg àllaaxira bul jaamu yàlla ngir damaa bëgg am àddina bi lii laa bëgg sama julli yeeg sama or yi may or sama wasifa yi may wasifa sama zikkar yi may lii rek laa bëgg pour yàlla xam ne man jaam bu ko bëgg laa mu may ma dara may ma ay maqaam may ma nangam bu ko def ngir sàkku dara bu ko def tamit jaamu ngir bu ma demee àllaaxira yàlla may ma égal ma ci aljina yu kawee defal jaamu gi rek mu ñeel yàlla rek ndax yow jaam nga boo xam ne jaam nga te ki nga koy jaamu yelloo na ko ndax yàlla kenn du ko ñaax bàyyi mi ne yàlla kenn du ko ñaax maa ngi lay defal lii pour nga defal ma lii mi ne loolu kenn du ko def yàlla kenn du ko ñaax moom da nga koy defal rek mi ne nag nga defal jëf ji mu ñeel yàlla waaye bu ko jaxasee mukk bëgg àddina ak àllaaxira wa an yakuna ak mu nekk daalika loolu muy jëf ji lillaahi ñeel yàlla taala mu koy nga koy def nag moom jëf ji
taadiman ngir màggal yàlla wa ijlaalan ak màggal lillahi ñeel yàlla ala bisaatati rida ci tàllalu ngërmandeem wa taslimi ak jébbalu wa tafwidu ak booyal mbir yépp mu jëm ci moom wal itimaadi ak sukkandiku alay ci moom taala mu koy fii kulli shay'in ci lépp la booy def jëf ji nag nanga ko def rek ngir màggal yàlla dama koy def ngir yàlla moom màgg rek ma koy def ngir màggal yàlla màggal yàlla ci mboolem tàllalu ay ngërmandeem yàlla lépp lu mu def rek gërëm naa ko mooy nga àgg foofu waaw ci lépp lu mu def rek gërëm naa ko wa bi jamii majaari ahkaamika ridaa yi waaw wa bi jamii majaari ahkaamika ridaa yi waaw foofu ngay àgg nga jébbalul yàlla nag ci lépp loo xam ne wàccee na ko ci yow nga def tafwid mooy sa mbir yëpp nga jooyal ko ci yàlla wa ufwidu amri ilallah inna allaha basirun bil ibad nga sukkandiku ci yàlla ci sa mbir yëpp bu ci wekku kenn bu ci yaakaar kenn waaye yàlla rek nga ciy wakkilu yàlla rek nga ciy wakkilu xam ne yàlla mooy defal mbir yëpp te lépp lu mu dogal mooy am lépp lu mu dogalul benn jaam mënu koo bijji jox la kon nga xam loolu muy ñetteel ba boo ko xamee nag su boobaa nag jaar nga ci yoon wi mën nga àgg wa amma maarifatu ak xam kayfiyatu zawali naka kayfiyatu zawali hada al ijab naka la ñuy dañalee boobule ijab ak xam naka la ñuy dañalee boobule ijab mooy nga xam naka la ñuy dañalee boobu foofu moom as-sa'yu mooy dox fi qat'il xuduudi ci dagg cëri bakkan bi wa shahawaati ak bànneexi bakkan bépp cër boo xam ne bakkan daf koo am xam nga bakkan dafa bëgg rëy bakkan dafa bëgg ko màggal bakkan daal dafa bëgg moo tax bàyyi ne laa tarda an nafsaka wala tarju wala taxsha siwal mawla siwa uxmila dégg nga bul gërëm sa bakkan dafa bëgg rëy dafa yëg boppam bakkan dafa gëm boppam waaw yonent bi nee na amul benn yàlla bu gën a màgg bu ñuy jaamu ci kaw suuf lu mel ni bakkan ndax moom bàyyi mi ne bakkan heure bu la yàlla waxee na la defal lii rek bakkan mi ngi naan lay defal lee waaw bu la yàlla ne defal lii rek bakkan mi ngi naan lay defal lale waaw dégg nga xam ko nag naka ngay daggee cëri bakkan yi par benn di ko dagg bakkan dafa mën a jëw nga fexe dagg loolu bakkan dafa bëgg bànneex nga fexe dagg bànneex yi nga xam daf koy aajo bakkan dafa bëgg waaw ndax moom boo ko bàyyee màgg noonu dafa yàgg bu say ne wa nafsu ka tiflin in tahmi shabba ala hubbi ridaay wa in taftimi yanfatim waaw bakkan daal dafa mel ni xale buy nàmp rek boo ko ferelee mu fer boo ko ferul rek mu continue waaw noonu lay def waaw wa shahawaati ak bànneexi bakkan yi mu bëgg yëpp nga dagg ko wa tarki taadimi nafsiha ak bàyyi màggalam moom bakkan yi dafa bëgg koo màggal boo ko nuyoo sax ne ko maamalaaji mi ne kii dafa bon nga waxuma cheikh maamalaaji loolu waxuma sëriñ bi waaw loolu yëpp bakkan moo koy def waaw mi ngi may nuyu waaye nuyu ma ñaari loxo benn loxo sax la ma nuyu waaw cati loxoom bi la ma nuyu waaw loolu yëpp bakkan moo koy def waaw dégg nga wa saayu ak dox fii jël bi masaaliha lépp loo xam ne dafay bijji lu koy yëwénal rek nga dox ci loolu lépp loo xam ne dafay defar bakkan nga dox ci waaw wa qat'i daf'i madaariha ak dagg jañ lépp loo xam ne daf koy lor nga dagg ko sànni ko fële waaw lépp loo xam ne dafay lor bakkan mi nga bàyyi ko fële xam nga bakkan juróom-ñaari bakkan la bàyyi wax na ko mu ne nafsul amaaratu bisu ak nafsu lawaama ak mulhama ak mutmaina ak raadiya ak mardiya ak nafsul kaamila mu ne nafsul amaaratu bi suu mooy bakkan bi lay digal lu bon mooy bakkan bi gën a suufee mooy bakkan bu bon nga jaar ak moom defar ko ba mu àgg ci lawaama bakkan boo xam ne dafay yedd borom nga dem ko ba àgg ci bakkanam nga góorgóorlu moom ba àgg ko ci mulhama mooy bakkan bi nga xam ne dañ ko yankawal mbaax ak bon waaw dañ ko yankawal loolu nga jugee foofu nag àgg ci nafsul mutmaina bu àggee foofu nag ba nga xam ne bakkan bi dal nag foofu la ko yàlla di ooyee na ko irji'i ila rabbiki ñëwal ci man
yaa ayyuhan nafsu mutma'innatu irji'i ila rabbik yow bakkan bi la acca ñëwal dëkkal sama pay nag bu bakkan àggee foofu rek ci ñeenteeli maqaam boobu rek yàlla na ko acca ñëwal dëkk sama pay foofu nag boobaa dafay continuer àgg ci mardi lépp lu yàlla def rek gërëm na muy continuer ba nga xam ne radiya moom yàlla laata yàlla di def sax moom gërëm na ko waaw foofu nag bu demee ba àgg foofu ci lay dem ba àgg ci nafsul kaamil bu fa àggee rek man na moo tax bàyyi mi ne jëlee bakkan ci amaaratu bi suur yóbbu ko ba ci nafsul kaamila moo gën a foor tubaab bi defar faarux bi naaw ci kaw jaww ji waaw ndax defar ko ba mu baax xam nga faarux buy naaw ci kaw mooy avion buy naaw dañoo jël ay kii rek di ko toggale ba mu baax waaye bakkan li nekk ci biir jëmm ji di yëg di dund nga mën koo jubbanti noo ko jubbantee defar ko ba mu baax ba mi ne loolu moo gën a foor mi ne loo koy defee ne bi zuhdi ci dëddu fiihaa ci moom bil kulliyati ci lépp mooy nga dëddu lépp loo xam ne dafay yàqal bakkan bi ci àddina rek nga dëddu ko bàyyi ko waaye laakin li fi nekk bi lutfi ci ñëweeti wa rifqi ak nàng de gis nga bakkan dafa am doole de gis nga boo koy forcé ñu ne la dëddul rek nga ne xaaral man du ma tëdd ci kaw lal du ma taal ci climatiseur du ma dabati dara ci mbedd mi laay dem tëdd def noonu acca bisimilah yaa bakkan da nga koy neexal moom da nga koy neexal di naxanteeg moom ba àgg fee jëm waaye gi nga boo naxanteewut ak moom dafa am doole waaw dafa am doole lool ndax lim làmboo moo tax yàlla pouvoir bi nga ko jox dafa am doole waaw bakkan gis nga bakkan bu bonee mën naa yàq ruuxu mën naa yàq xol mën naa yàq siru mën naa yàq lépp waaw ruuxu mën naa baax te bakkan baaxu te du ko jëriñ dara waaye boo fexee naxanteeg moom nag ba bakkan bi baax boobaa jëmm ji yëppay baax waaw bu bakkan bi baaxee léppay baax ndax bakkan dafa am doole lim composé moom dégg nga léegi nag boo koy def da ngay naxanteeg moom rek comme gaaya lépp ba gaa yi nettali ci àndoo nit ñi dañoo war a ànd rek bañ a tàqalikoo ci yàlla loxo ak gémmiñ ak bët ñoo doon réunion ñu ne waaye buñ ci boole biir moom da ko soob trop buñ ko ci boole nañ ko ci génnee ñi réunion waxtaan seeni waxtaan ba pare bañ waaj ne ñu ne waaw léegi gannaaw suba la ñuy dem buñ demee lii la ñuy def ak lii cër yëpp waxtaan bàyyi biir moom ñu ne moom buñ ko ci boole dafa soob moom dafa soob bañ réunion ba pare nag ba def li ñuy def ba pare ñu ne dañuy jug nag dem ba ñu demee bari jug rek mënuñoo jug ndax xam nga ñoom buñ demee ba am kàttan biir moo leen ko jox li ñuy lekk muy dugg ci biir mooy tax bët mën a xool gis nga nit bu xiifee du mën a xool nit bu xiifee du mën a wax nit bu xiifee day naqari deret bañ waxee ba pare dem bay jug rek ñoom ñëpp ñu ñàkk kàttan ñu ne ñun lu ñu dal ni baadu dañ ñuy liggéey ñu ne nañ laaj biir ne da ngeen maa xuruj bisimilah dem leen ba xam ndax man ngeen ma fay bàyyi waaw li ngeen doon def yi na waaye dem leen ba xam ndax man ngeen ma fay bàyyi waaw ñu ne ko waa léegi nañ ànd dem ñu ne déedéet balaa man dem da ngeen may utal dibi utal ma mburu utal ma ndox mu sedd utal ma meew man naan ko ba pare nag ba pare moom ma ngeen dem waaw maanaam loolu li muy jàngale mooy nit ki bu àndeek nit waru koo xuruj boobu ci xuruj la doon waxtaan ndax gannaaw ñoo ànd ñoom ñëpp ñoo bokk bu ñu xurijantee rek dañuy weeru gis nga mbooloo bu ñu àndee bu ñu xurijantee rek dañuy weeru yàgg dañuy weeru waaw bés dana ñëw rek kenn génn wax léegi nag da ngay naxanteeg moom waaye doo dëddu àddina dëddu na dagg naa lépp bàyyi naa lépp nangam comme la saxaaba yonent yi defoon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaree Abdurahmaan ibn Mas'ud moo leen jiite mu dem ne bàyyi naa dootuma sayiti sama jabar dootuma lekkati yàpp dootuma nangam na mbooloo bu bëri def ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëg ko ñëw ñëwee wax ko laaj ko ne leen yonent bi laaj ko yonent ne man làbbeewu bokk sama yéen a ma gën man damay lekk am naa ay soxna damay sol yére damay nangam buñ ne leen na ngeen dëddu àddina du nii lañ koy defee dafa am neneen luñ koy defee waaw da wax xadis boobu nga xam ne wax na ci lu bëree bëri bañ faa gudd dégg nga wa amma maarifatul usulil ijaab ak xam lan mooy cosaanal ijaab foofu moom cosaanal ijaab mooy lan kasratul akli bëri lekk wa shurbi ak naan wa mulaqaatul xalqi ak dajeeg mbindeefi wa kasratul manaami ak bërig nalaw wa kasratul kalaami ak bërig wax
wa kasratul manaami ak bëri na la wa dawaamul xaflati ak taqoo saggan an zikrillaahi walis tudd yàlla taala mu kawe mi cosaanal ijaab yëpp lii moo koy indi mooy lekk gu bëri ak naan gu bëri ak di dajeeg mbindeefi ak wax ju bëri ak nalaw yu bëri ak bëri sàggan walis yàlla waaw loolu moo tax bàyyi ne la laazim qiyaamal leyli jawi mida waaw akalal xalaali sirfi aydan udda dégg nga na ngay taqoo di taxawal guddi waaye na ngay xiifal mbàq gi waaw gis nga xiif dafay dimbale nit waaye lekk lu bëri dafay mën naa kii ak naan lu bëri ak di dajeeg nit ñi rek booy dajeeg nit ki buy dajeeg nit ñi bakkanam dafay am doole moo tax bàyyi ne kun xelsa baytin waatazil kullal wara laa tastatib aqaawilan wala mira na nga nekk yow di baru sa kër rek waaw bul génn di dajeeg nit ñi nanga mooy lii gouvernement bi léegi waaw dégg nga te bàyyi wax na bu yàgg neel toog bul nekk di werante di wax loo xam ne sa yoon nekku ci dégg nga ak bëreeg nelaw di wàññi wax bàyyi wax na la na ngeen noppi sax wa naasil ixwaan wasmut saahibi ahlal maruati min al aqaaribi waaw da ngay ba del laaye biir mbokk yi te da ngay noppi lu bëri su fekkee ne wax ji boo ko waxee xay la noppi la waaw noppi mucc la dégg nga boo ko defee nag ak bëri mi ne lii yëpp mooy cosaanal kiiraay lii boo ko gisee nit ki rek lii moo waral kiiraay waaye kiiraay fii lay jógee ijaab yi fii lay jógee waaye yow bay sa roxo gi di jógee ci péeb yàlla di ñëw dafa selloon lool waa ama saa yu ak dox wal jiddu ak fadlu fii xat i tilkal wusuli ci góorgóorlu ci dagg yooyu le cosaanal ijaab foofu moom al juux mooy xiif wala atash ak mar waaye bir rifqi ci nànk-nànklu wa dawaamun inxitaa ak taqoo dagg an mulaqaatil xalqi walis mbindee bi wa dawaamu sumti ak taqoo noppi mutlaqan ba faw mi ne nag boo bëggee nag dagg loolu yëpp nag noo koy daggee mooy nga xiif lu bari di mar waaye nag nga koy def buñ la wax ne bul toog rek ne du ma lekk du ma naan déedéet danga koy def ndax nit ki mënta ñàkk lekk mënta ñàkk wa maa ja'alnaahum jasadan laa yaakuluuna ta'aama wa maa kaanu xaalidin dégg nga ak na nga dagg tamit nit ñi bu fekkee ne nit ki boo dajeeg moom amul benn njëriñ loolu dajee waxtaan rek ci barsa réal boobaa amul njëriñ toogal sa kër dégg nga ak di taxoo lu bëri di noppi lu bëree bëri ba foofu illaa bi ma lu dul la nga xam ne xal la néew na min duri yaati yi ci ay lu mënta ñàkk maanaam am na daje yoo xam ne mënta ñàkk comme dem am ñooy wax ak wala nangam ak nangam loolu mënta ñàkk nit ki mënta toog rek ñàkk génn foog mu génn am lu mu doxee léeg-léeg mu génn doxee soo lu mënta ñàkk waaye dem liñ bañ mooy nga nekk ci mbedd mi di taxawaalu rek te amul benn njëriñ wa mu daawamati sahari ak ngay taqoo foog bi rifqi ci yombal bi rifqi nag ci nànk-nànkul ak ngay taqoo foog mooy ngay ñàkk nelaw waaye gis nga lépp loo xam ne yàlla daf ko mooñaale doomu aadama rek daf lay wax ne la nga def nànk nag xam nga nit ki mënta ñàkk nelaw nit moom foog mu nelaw waaye mi ne nay say foog ci guddi da koy taqoo di ñàkk nelaw guddi zaharal la yàlla képp kuy sàkku kawe daal da ngay foog guddi wa mu daawamati zikrillah ak taqoo tudd yàlla taalaama ko bil qalbi ci xol wa lisaani ak lamin daa iman toujours bi ay zikri ku mu zikkar boo mën a def ngay tudd yàlla waxtu wu nekk duma innal azkaara topp awraadi allati ya nga xam ne bihaa ci moom zawalil ijaab dafay dañal ijaab min ha bokk na ci yooyu kulliyaatun yoo xam ne dafay dañal li ñu tuddee kulliyaat nga xam ne dafay dañal mboolem ijaab yi wahiya moom allati am na boo xam ne taqta'u dafay dagg al ijaaba kiiraay wahiya moom allati mooy ba nga xam ne taqta'u dafay dagg al ijaaba kiiraay ani ruuxi ci ruuxu min ay amrin kaana ci mbir mu mën a nekk rek moom kulli yàlla boo xam ne boo koy jëfandikoo sa ijaab yëpp daf koy dagg wa minaa bokk na ci tafsiliyaat yi yoo xam ne ay benn kiiraay lay dagg wahiya moom allati mooy nga xam ne laa taqta'u defu dagg illaa ijaaba ndere ijaab waahidan benn min nawin ci xeet waahidin benn dégg nga am na yoo xam ne moom par benn ijaab rek lay dagg amal kulliyaat yi ndaal li nga xam ne mooy dagg lépp mooy kulliyaat yi ñuy tuddee kulliyaat nga xam ne ku koy jëfandikoo dafay dagg sa kiidaa yëpp fa yem moom mooy lan laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah dafay dagg kiidaa yëpp
awi salaati ak julli ala rasulillahi sallallahu ak julli ci yonent bi sallallahu dafay dagg kiiraay yëpp awi subhanallah ak wax subhanallah walhamdulillah loolu dafay dagg kiiraay yëpp allahu akbar wala allahu akbar xam nga loolu mooy cosaan xam nga malaaka yi ñoo njëkk wax subhanallah jibril moo njëkk wax subhanallah yonent yàlla aadama suñ maam aadama moom moo njëkk wax alhamdulillah dégg nga yonent yàlla noox moo njëkk wax allahu akbar yonent yàlla ibrahim moo njëkk wax laa ilaha illa allah dégg nga yonent yàlla noox moo njëkk wax laa ilaha illa allah yonent yàlla ibrahim moo njëkk wax allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk wax loolu mooy baaqiyaatu saalihaat loolu mooy cosaanal zikkar ca zikkare loolu moo tax mi ne yëpp benn bu ci nekk di wax subhanallah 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 loolu dafay dagg kiiraay yëpp di wax alhamdulillah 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 dafay dagg kiiraay yëpp di wax allahu akbar dafay dagg kiiraay yëpp awi bismillahi rahmaani wala nga wax bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani loolu dafay dagg kiiraay wala nga wax allah loolu dafay dagg kiiraay wala nga wax allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum loolu dafay dagg kiiraay lii mooy li ñu tuddee kulliyaat moom dafay dagg bu ñëwee kiiraay yu mu fa fekk yëpp na ma fekk ñetti junnee kiiraay waaye boo ko waxee rek boo ko taxoo di ko wax rek dafay dagg sa kiiraay waaw dafay dagg sa kiiraay yëpp wa amma tafsilaat yi tafsiliyaat yi yi nga xam ne par benn lay dagg fay yemoom saairil asmail ki asmail xusna ak ki asmaul xusna mooy turi yàlla yu yëkkatiku mooy turi yàlla ni nga mooy 99 bi ni ki rahim ak waduud wa gafuur wa kullu ismin bépp tur yazhabu dafay demee bi jusin ci xaaj min al ijaab ci kiiraay wa mi ne nag bépp tur ci yooyu ni ki mel ni gafuur ak rahim ak waduud yooyu yëpp ay tur yàlla bu ci nekk rek dafay demee benn ijaab yooyu boo koy tudd bu ne benn ijaab lay demee wala yataadda deful jàggati li juz ila aqar jëm ci beneen xaaj maanaam gis nga gafuur li muy firi noonu boo koy tudd lu bëri yàlla mooy jéggale yàlla daf lay jéggal sa bàkkaar mënta passé loolu gafuur moom loolu rek nga ci am mooy jéggal bàkkaar waduud ku koy wirda lu bëri waduud rek ngay am nit ñi bëgg la waaw loolu rek ngay am waaye doo ci am leneen mënta jéggi demaan ci leneen rahim noonu halim noonu hakim noonu qahaar noonu wahab noonu latif noonu waaye nag yii mu la wax muy laa ilaha illallah ak allah ak subhanallah ak alhamdulillah ak laa ilaha illa allahu akbar bismillahi rahmaani rahim ak allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum loolu dafay dañal mboolem kiiraay yi waaye lu dul loolu nag ni ki turi yàlla yi 99 yëpp bu ne benn kiiraay lay dem wallahu taala al muwaffiq bàyyi mi ne kalaamuhu waxi Cheikh Tidiane ji lii nag Cheikh Tidiane yi moo ko wax mi ne aljadiru aji yeela an yaktuba bañ bindee ko bi zawbi zahabi ci ruyu urus mi ne lii dañoo waroon a ruyal urus ba mu ruy mu mel ni daa ñi bindee ko waxam ji ndax wax ji ni mu tedd waaw waaye gis nga yoon wi gis nga bu njëkk sufiyanke yi ci yoon wi lañ daan jaar pour mën a àgg ci yàlla yoon yi lañ daan jaar gis nga yoon wi ni mu méttee jaar ci taqoo yi ngay taqoo yow pour jaar da nga def lii da nga def lii da nga def lii fu nekk da nga fa jaar taqoo ko ay at soog a mën a àgg ci yàlla suñu waay ji moom ñoo ne kafaytu sihaabi fi tariqi anaha waaw fegal naa suma taalibe yoonu coono gis nga coono bi yëpp bu njëkk nii la doon gars yi di tarbiya laata bàyyi di ñëw de nii lañ doon tarbiya yoon bii lañ daan jaar pour àgg ci yàlla waaye moom ba mu ñëwee xam na yoon wi coono wi ci nekkoon ndax ay nit dañ daan tarbiya di tarbiya ñaar fukki at ak juróom 25 ans nit nekk di ko tarbiya te booy dem da ngay fase sa jabar bàyyi say doom bàyyi lépp dugg ci biir àll bi doo dëkk kenn ba yàlla may la fatul ak ba am na ñoo xam ne noonu la ñuy jaaree ba dee kenn du leen gisati yow nag yàlla feeñal Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu moom mi ne kafaytu sihaabi man fegal naa samay taalibe yoonu coono kafaytu sihaabi fi tariqi ana ndax xam na ne yoon wi dafa am coono ndax xam na ko xam ne gars yi fu ñu doon jaar bu njëkk mi ne kafaytu sihaabi fi tariqi ana wa kulluhum bil jazbi naa la mun a ñoom ñëpp bañ amee jazbu rek am nañ lañ bëggoon waaw walam yakun lil aqtaabi qabliya mislama li zal abdi min faydin yaruqu sanaa waaw mi ne li ma am xutbu yi jiitu woon kenn amu ko waaw kenn amu ko sama taalibe ñoom ñëpp ba ma leen fegalee coono ñoom ñëpp ku ci nekk ba nga amee jazbu rek am nga li nga bëggoon ci yàlla waaw
nga mën a tarbiyee tey benn fan yàlla may la ci tëbbam nga mën a àgg ci yàlla nga tarbiyee semaine yàlla may la nga àgg ci yàlla nga tarbiyee weer yàlla may la nga àgg ci yàlla waaye soobu rek lu mu yàgg-yàgg da nga àgg ci yàlla te àgg gars yi sax àggutuñ weer fi mu ne loolu yëpp comme lim ne tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridil wasli lil xaqi bil xaqi loolu dëgg waaw te gis nga xam nga Cheikh wax na la fii na nga sóoraale fekkee nekk nga mag waaye moom dafa wax ne fa faadimi ni sirruhu fala ahad la wax yaqsudu ni maa arrafa allaha samad waaw siwaul kibaaru wa sigaaru qad qaruba alxabibu walmazar waaw ku mag ak ndaw ñoo ci yem ku ñëw rek ma àggal ci yàlla boo nekkee magam téeméeraat sax boo ñëwee ci bàyyi ma àggali ci yàlla waaw dégg nga mi ne xultuma wax man bàyyi ne wa man araada nag képp ku namm shay an dara bàyyi ngi soog wax lu mu doon wax Cheikh Tidiane moo ko wax xultuma wa man araada képp ku namm shay an dara zaidan bay aji dollee ko alama zukkira alama ci la nga xam ne zukkira tudd nañ ko hunaa fii mimmaa yi nga xam ne yan xatio dafay dagg al ijaaba kii daay fa alayhi taqool bi mulazimati rijaalihi ci taqoog ay góoram mooy nga taqoog góor yàlla yi moom nag kenn la ci dégg nga ku taqoog moom la àgg ci yàlla léegi yoon wi sax doo fi jaar faqad qaala wax na Seydil Arabi bun Saayix wax na radiyallahu anhu ne inna fii jawaahiril maani nekk na jawaahiril maani turuqan ay yoon adidatin yu bëri kulluha lépp musilatun dafay àggale ilallahi jëm ci yàlla taala mu kaw mi ne jawaahiril maani am na ay yoon yu bëri yoo xam ne dafay ku fa jaar dafay àggale jàmbi ci yàlla qultu ma wax wa maa huwa ma wax ne wa maa la nga xam ne nag huwa moom maktumu luñ nëbbu aktaru moo ëpp min zalika ci loolu walakin li fi nekk saaiqu saadati aji màng texe yasuuqu dafay màng unaasan ay nit ki nga xam ne mooy màng nit ñi pour ñu texe moom daf leen di màng rek waaye nag wa saariful ilaahi soppandi ko yàlla yasrifu daf na soppandi aaxirina ñeneen yàlla nañ bokk ci ñuy texe mi ne kii màng texe moom mën naa jël ñëpp rek màng leen dugal leen ci oto bi ne leen acca dugg leen ñii ñeek ci oto bi ñoom ñooy texe waaye nag mi ne soppandikoo yàlla moom mooy wàññi ñi ne déedéet ñii bokkuñ waaw ci misaal mi ngi mel ni nga duy sa kaar di dem ci yooni Dakar ne kuy dem rek ne waaw ne bisimilah marhaban seydi ne ku nekk nay dem yaa ngi dégg nga ñëpp nañ sëriñ ñëwal ne bisimilah ñëwal léegi comme mi ngi mel ni ñi gaare kaar ne ñëpp dugg leen fuñ jëm Dakar lañ jëm ki leen màng daf leen yóbbu Dakar la leen yóbbu ñi dem dem ba ci digg yoonu rek police yi arrêté oto bi ne képp ku amul carte d'identité rek na wàcc waaw képp ku amul carte d'identité na wàcc ñi am carte d'identité rek ñooy jàll léegi nag mi ne aji màng ji texe moom dana màng nit ñi waaye soppandikoo yàlla moom mooy soppandiku ñeneen bàyyi nag ne almaau munhamirun wal ardu muthbatan aqaama fiha muridul xayri aw rahila almaau ndox mi munhamirun mi ngi sotteeku waaw mooy faydu bi nag ñëw na wal ardu suuf si muthbatun aji sëq la suuf saa ngi sëq ndox maa ngi sotteeku te suuf si sëq na aqaama sax na fiha ci moom muridul xayri taalibe yu bëgg lu baax aw raxila wala ñu laxas maanaam ñu taalibe yu bëgg yu baax yëpp ñoom daneen sax foofu ci suuf nga xam ne ndox maa ngi ball te ñax mi sëq loolu lañ bëgg waaye kum neex it nga laxas dem waaye daal boo ñëwee fii moom ndox mi ball waaye daal di axiru fasli mooy mujj ak bunt bi wallahu muwaffiq li sawaabi wa ilayhi subhanahu al marji wal maabi allahumma salli ala sayyidina Muhammad foofu la ñaareelu bunt bi jeexee ci Kashful Labas من سند الشيخ رضي الله عنه أخذ الشيخ عن شيوخ في آمن لك طه منه ثوى الانتماء حين نال الإمام أكبر فتح عام ضو أتى الأنام سراء أذن النور البدر وردي أذن النور
وأذن النور لقنا بدر وردا مملة المدب بعد أن كان منه فيه إباء قال طه لم يبق للغير من غير أني على يدي حباء فتركا عنك كل أذكار قوم هاك وردي إني علي رجاء ثم دام صاحب النور تترى لإمام طولا وطاب الثواء وصف ذات الإمام خذها بديعا دونها النظم الدر ذاك الباء ربعة القد أبيض اللون شيقي مشرب فيه شيبة الحسناء جهوري وصمته ذو بهاء حلو نطق ويعجز الفثاء وهو ذو هيبة وقار حياء ذو جلال وتم فيه زكاء نافذ الفهم ذو فطانة فكر لم يفر معنى وذاك الصفاء ذكر تزويجه وزوجته وابنيه رضي الله عنه زوج الشيخ أصله بعد درك خصد صون وهكذا الحنفاء طلق الشيخ زوجه إذ رأى وافقته في جده الخيداء بعدما نال الشيخ أعظم نجح علق القلب بالزواج اقتداء بميل شقف القلب اعتق الدرتين بعد اشتراء يا لها رتبة له علياء نكع الدرتين بعد عتاق هبذا عقدة له وهداء إن مبروكة لأم كبير نجل شيخ الشيوخ فيها البهاء ثم أم حبيبي خلفة الشيخ سمها من مبارك زد هاو ذكر كرامات رضي الله عنه كان لشيخ من كرامات قوم باهرات ضاعت بها الظلماء خارقات الإمام أكثر من أن تحصي أو يأتي بها البلغاء منه أن كان تابعا نهج هاد ليس عنه يغيب هو الثراء منه أن كان مالك الخلق طرا غافرا على عصره ذا نمام منه أن قال طه أنفق بلالا منه أن قال رب هذا العطاء نادوا الشيخ آمن كل يوم جمعة أو من غير السواء قول الشيخ كترجمان رسول دون إفك وليس فيه خفاء عائذ من برا لدى يوم جمع ثم يرقى له عليه استواء نادى على الأنام مناد ألز العشر طاب منكم هناء إن هذا إمامكم ثم هذا نال منه ما ناله الكرماء ستة من معين لو وزن شعرة منها لخفت الأولياء تلك من صعب الشيخ فاعجب بقطب هذا سبقا أصحابه أصفياء قدما شيخ فوق أرقب قوم كل عص سيادة قحساء في الزوايا إمام سلس تقبل دون شك فيه وليس مراء من كرامات شيخنا طي أرض وتراكب الاسم كيف يشاء طافت الكعبة الشريفة بشيخ عديدا يا حبذا هذا العطاء كشف شيخي مطابق الحال لما أخبر الشيخ ما به افتراء واصطراف الإمام كان عميما فيه عمري القدراء والغبراء كم له من إغاثة لغريب كم له في حلف السقام الدواء كم أعز إمام سوقة قوم كم أزلت بظلمها الأمراء كم أتى بالغيث المريع جدب سودت من محولها القرقاء صانه الله عن معاد حسود هاب شيخ الملوك والأعداء دعوة الشر مثل باتر سيف دعوة الخير دونها الأنواع يرزق الله على معنى أتاهم رقت الشيخ عند له النقباء نيجي تاريخ الشيخ أحمد تجاني رضي الله عنه في جامع جوامع في تحفة الأطايب الأنفاس باتاي ci waxtaane Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ci suñu juróom-ñetteeli bind jumoo ci li baay wax ne wa aleykum bil muhadasati fi shaanil xatmi Tidiane ma ahbabikum wa xususan fi ramadan na ngeen bëri li ngeen waxtaane Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ànd ak soppi yi waaye rawatina ngeen koy defee ci weeru koor jàngoon nañ Cheikh Ahmed Tidiane juddoom waaye dinaa dabaatal ci démb benn bayti boo xam ne firi wuñ ko woon firi wuñ bayti bi maa ngi ñaan bu ma tëbatee bayti deneen ma koy fàttali wala dafa mel ni bayti bi dafa ñëw fi waaye mi ngi nii zuma taqat nafsul imaami li ilmin yaa laha himmatun lahu aliyaaw warawaa an mabruka mi ne warawaa soloona an mabruka jëlee ci mabruka baadu ulumin
man sama téere bi ak seen téere bi xam naa moo bokk. suma rabbi axtaalu maa yashaa de raasa cheikh yi boobu laa firi alma firi ko raasa cheikh yi bi ma waxee démb ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu téere yi mu jàng muqaddimatul ibnu rushdi moom laa doon wax muqaddimatul ibnu rushdi moom laa doon wax dégg nga gannaaw Abdou Isa bu Ukaasa moom moo ko moom kii Mabruka moom moo ko jàngal moom moo ko jàngal téere yooyu ak Laxdari ak Risala ibn Abi Zayd al-Xayrawaani dégg nga ak lenn ci ay téere gannaaw ga nag mi ne bàyyi mi ne raasa xuus na cheikh yi sëriñ sama bu xoora kulli ulumin géej ak bépp xam-xam xuus na ko mboolem xam-xam yi lu jëm ci xam-xami naxwu lu jëm ci xam-xami fiq lu jëm ci xam-xami bayaan lu jëm ci xam-xamu hadis lu jëm ci ci xam-xami tafsir alquran lépp Cheikh Tidiane xuus na ko bépp xam-xam géej gi géej su fekkee géej la Cheikh Tidiane xuus na géej mi ne nag kalla lott na an darki shaawi yi walis jot lefam al ulama borom xam-xam ni mel ci xam-xam moom Cheikh Tidiane borom xam-xam yi luñ màgg-màgg ak luñ am xam-xam jotuñ ko ndax Cheikh Tidiane ba muy am ñaar fukki at ak benn rek ci la ñooñ jamonoom yëpp seede na kii kenn raw ko ci xam-xam ñëpp moo leen raw boobu la commencé di tontu mbooleem masala yuñ koy laaj waaw mi ne sanadu cheikh radiallahu anhu mi ngi lay wax nag Cheikh Tidiane lan mooy sanadam wéeru waayam bi mu jëlee tariqa bi fan la mi ne aqada jàpp na a cheikhu sëriñ bi an suyuqin ci ay sëriñ fi amin ñu bëri jàpp na ci ay sëriñ su bëree bëri ñoo xam ne jàpp na ci ñoom jël ci ñoom ay mbir comme niñ ko jàngatee woon ca darsu bale passé woon ca laaj bi nga xam ne suñ maam Mouhamad Seyni Ngebaan laajoon na ko bàyyi mi ne lakka ñeel na la yow taaha minu ci moom sa wal intimaa u sax ak askan yonent bi sallallahu alayhi wasallam Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ba muy dem ci sëriñ si di jàpp sëriñ bu nekk mu jàpp la sëriñ bu nekk mu dem ci yow jël ci yow am lu mu jël ci yow wax naa la jàpp na ay wirdo yu mu jàpp na wirdo xaadiri jàpp na wirdo chazili jàpp na wirdo xalwati yooyu yëpp jàpp na ko waaye nag gannaaw ga moom la gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo amee ñeent fukki at ak juróom benn ci dundam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko daa kullu shuyukhika wadal ana murabbika wa shaykhuka al abar bàyyil mboolem sëriñ si nga jàpp moon maay sëriñ bi lay yar dégg nga moo tax mi ne moom Cheikh Tidiane jàpp na ci ay sëriñ yu bari waaye nag yow nag sa na dëgg sa jàpp waaye dëgg mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xiina naa la jamono ba amee al imaam bi akbara fathin gën jaa màgg ci fathu ama dawwin mooy atam leer ga boo ko calculé mooy 1196 boobu Cheikh Tidiane mi nga am ci dundam 46 ans ci la ko yonent bi ci la gis yonent bi jox ko wirdu bi ataale ko dikkale al anaamu mbindeefi sara u koom ga azina digal na annuuro leer ga te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan la digal al badr weer wa yonent bi mooy leer ga kañ la digal muy Cheikh Tidiane lan la ko digal talqiina wirdi mooy saxe wirdo bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na Cheikh Tidiane nag ba mu ko joxee wirdo bi na ko joxeel wirdo bi baada an kaana gannaaw ba mu nekkee minhu ci moom ibaa u ak bañ fii ci moom Cheikh Tidiane ba ko yonent bi waxee joxeel wirdo bi dafa bañoon daf ne du ko joxe wax yonent ne ko du ma ko joxee lu dul nga garanti man nangam ak nangam ku jël wirdo bi dana am nangam bi mu ko waxee yonent bi nangul ko lépp lam ko waxoon mu garantil ko lépp ci la Cheikh Tidiane commencé di jox wirdo bi yonent bi mi ngi ko njëkkoon a jox istighfar téeméer yoon ak salaatu ala nabi téeméer yoon gannaaw ñeenti at nag 1200 ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxaat laa ilaha illallah mu boole ko kon diggante ñaar yooyu ak ñi mën na ñeenti at xaala wax na ko taaha ne ko lam yëpp xadesu lil xayri ñeel keneen man nun ñax xéewal maanaam amatul kenn ku lay ñaax naan lay maa la defal lii maa la defal déedéet xayra an nii ndere naka man ala yedde nekk na sama ñaari loxo ibaa uma yi fatrukan bàyyil an ka walisa kulla azkaari qawmin bépp wirdoo ay nit rek bàyyi ko ka jàppal wirdi sama wirdo bi inni naka man aliye nekk na ci man arrajaa u yaakaar kon wirdo yonent bi sallallahu nag ka wirdi jàppal sama wirdo bi ndax man ci la yaakaar ne su ma daama topp sax saaye bu niiri leer ya tatra di toftoro lil imaam yi ñeel imaam bi tawlan muy may wa taaba teena ak sawaa sax ga waaw kon noonu la wirdo wi demee ci tënk bu gàtt
noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe yonent bi ne ko ku ko ñëw ñaan la wirdo bi jox ko xale mag ak xale góor ak jigéen ku bon ak ku baax ku ñëw rek jox ko wirdo bi kàccoor sax bu ñëwee jox ko wirdo bi waaw ndax lu tax wirdo bi dafa ñëw pour defal moo tax ñëwut pour yàq boo ko joxee moom dana baax bunt bi nag moo lay jàngal parce que fi sifati zaatil karimati ci melal jëmmi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ni mu meloon nan la meloon jëm meloon moom la lay bàyyi di melal mi ne wasfu zaatil imaami xuzha badian dunaha nazmu durri zakal bahaaru mi ne wasfu zaatil imaami melal jëmmi imam bi xuzha jàpp ko badian muy lu yéeme jëmmi Cheikh Tidiane ni mu meloon jàpp ko mu nekk loo xam ne lu yéeme la woon dunaha yées na ko nazmu durri nose wuru si durru zakal baha u boobu la taar maanaam taaram ni mu mel moom Cheikh Tidiane ak meloom ba ni mu mel mi ne yées na comme uru si durru or bu ñu ko jëlee nose ko ba mu rafet chaîne bi ni muy rafetee noonu mi ne jëmmi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom moo daax loolu rabatul qaddi ku yëkkati ko la ci taxawaay moom Cheikh Tidiane ku yëkkati ko woon ci taxawaay abyadul lawnin aji weex la ci meloom dafa weex tàll dafa weexoon Cheikh Tidiane noonu la mel cheikh yi sëriñ sama mushrabu naanuwaayam mooy naanuwaayam al umru aji xonq la maanaam tuñam yi nii dafa xonqoon cur moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu shaybatun bejjaawam xasnaawum rafet la dafa amoon bejjaaw boo xam ne bejjaaw bu rafet la boo ko gisee daf lay neex lool jahwari yu aji xumb la baat mooy ku rëy la baat bu waxee da ngay xam ne góor dëgg moo wax moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu foofu lu mu def wa jawhari yu waa jahwari yu aji xumb la wax ma sawtu baatam maanaam bu waxaan ñëpp dañ koy dégg lu mu def wa samtuhu noppeem su baxaa in borom ak taar la bu noppi waan boo ko fekkee Cheikh Tidiane boo fekkoon mu toog ne tekk noppi da ngay gis dafay rafet waaw xulwu nutqin ku neex la ak tudd bu daan wax ji doo bëgg mu gaaw noppi wax ji dafa neex sama benn xarit laa ko doon jàng mi ne ma Imam Assane Cissé la Imam Assane Cissé mi ne ma comme imam bi ma toogaan moom si saali ba muy waxtaan du ma bëgg mu noppi ndeysaan dama ko doon jàngal sama benn xarit la ndeysaan waaye soppi imam Assane Cissé mi ne ma comme imam Assane Cissé parce que wallaay wax nga dégg bu daan wax doo bëgg mu noppi ngir wax ji ni mu daan nekk wayaajus daf daan lottal al fasaha ñu fasaa bu waxaan loo fasaa rek boo ñëwee da ngay fekk bu waxee rek da ngay lot boobu moom Cheikh Tidiane zu haybatin borom ak hayba la woon ku amoon hayba la doo ko gis rek ñeme ko waaw boo ko fekkaan ku am hayba la nit du ko gis rek dugg ko waqaarin ku dal la woon xam nga xaaru rek lay firi waaye dañ koy abal ku dal la woon waaw bokku dul na xayaa in ku bëri woon kersa la moom Cheikh Tidiane zu jalaalin borom ak màggaay la ku màgg la woon wa tamma mën na fii ci az-zakaa'u xel mu ko yàlla joxoon dafa mat maa ngi lay oo ci sama naafidul fahmi aji fël la ak dégg maam Cheikh Tidiane ku amoon dégg-dégg la waaw ku amoon dégg-dégg la zu fataanati fikrin borom xel la woon ci xelaat waaw lam yëfutu defut faat ko maanaam benn maanaa Cheikh Tidiane sama ustaz Ousmane Kébé bi may jàngal dem na Cheikh Tidiane yàlla mayoon na ko ay yëpp bu toogaan mën naa toog di bind di waxtaan ak kii ñëw sëgg ci noppam bi di ko wax soxla mu koy dégg lépp daf koy jàpp day bind di waxtaan ak Mouhamed ba pare kii mi ngi koy wax soxla mi ngi koy dégg benn maana lam yëfutu defut faat ko maanaam benn maana wa zaaka loolu nag safaawul mooy sell waaw loolu mooy sell dégg nga zikru tazwiji tudd soxnaa Cheikh Tidiane radiyallahu takkam moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu takk soxnaam ak ay dégg nga ak ay soxnaam ba tey ak ñaari doomam yi nga xam ne yàlla mayoon na ko zawaja takkal na a cheikh sëriñ bi asluhu baayam Cheikh Tidiane nag ki ko takkal jabar mooy baayam moo ko takkal jabar baada darkin gannaaw ba mu jotee gannaaw ba mu jotee jotuwaay ba mu amee 16 ans wala lu ko manqué ci loo ko baayam takkal jabar xasda sawnin ngir jublu ak ñoŋe xam nga lu tax mu ne 16 ans wala lu ko manqué ndax Cheikh Tidiane ba mu amee fukki at ak juróom benn ci la yaayam ak baayam génn àddina kon benn ba mu amee fukki at ak juróom wala fukki at ak juróom benn la ko baayam takkal jabar waaw waaye passé ko waa hakaza bàyyi nag ne nekk na ci li alxunafaaw
mooy diine ju jub walis diine ju yàqu maanaam sa doom bu demee ba nga xam ne mat na nga bañ mu yàqu ñu ne takkal ko jabar ñoom nag loolu lañ bëggoon moo tax Cheikh Tidiane laata muy am 18 ans takkal nañ ko soxna baayam moo ko takkal jabar mi ne talaqa fase na acheikhu sëriñ bi zawjuhu jabaram jabar ja ka baayam takkaloon nag fase na ko isra ba mu gisee waafaqatu dëppoog naam fii jiddi yi ci farlu alqayda xëej yi maanaam ba ko baayam takkalee jabar ñeneen ba baayam génnee àddina dafa fase jabar yi ndax daf ne daal li ma bëgg amaguma ko daal di fase jabaram pour dem ci ba mu fasee jabaram ci la dox bi mu dox nag xam nga doxam bi ba muy génnee Fass di fa génnee ñaar fukki at ak benn la am dégg nga ñaar fukki at ak benn moom la am te ñaar fukki at ak benn moom la am ba muy génnee Fass ki ama ak kin waaye nga gis ne Cheikh Tidiane wër naa wër ba ñeent fukki at ak juróom benn ci la gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga loolu su fekkoon ne nga am soxna dëgg doo man yu bëree bëri la moo tax mu bàyyi ba mu gisee ne daal lii mën na koo tënk jabar ji mën na koo tënk ak doom mën na koo tënk ba li mu bëgg moom du ko gaaw a am moo tax mu fase jabar ji dem nag wër góor ñi di wër góor ñi kon wër na ñaata at wër na kon ñaar fukki at ak juróom wër na ko 25 ans def na ko ci àll bi di wër rek di ut sëriñ ba gisantee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ne ko nangam ak nangam dégg nga mi ne baadama naa la gannaaw ba amee nag a cheikhu sëriñ bi aadama nu ci gën jaa màgg ci aajoom gannaaw ba nga xamee nag li mu bëggoon yëpp am na ko nag shagafa sopp na alqalba xolom bi ziwaaji ci takk jabar iqtidaa u ngir roy sunnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ne gannaaw ba Cheikh Tidiane radiyallahu taala am nag amee lim soxla woon ci aajo mooy lim bëggoon yëpp am na ko ndax daje naa yonent bi jox na ko lim bëggoon waaw lim bëggoon yëpp am na ko ci la Cheikh Tidiane nag bëgg nag pour dem takk jabar ci la dem nag sopp boobu xol bi nag sopp na pour mu dem takk jabar bàyyi mi ne aataqa goreel na ak durra tey ni ñaari tëmbi hurus baada shtira'in gannaaw ak jënd dafa seet ñaari jaam mu dem jënd leen ay jaam mu jënd leen ba mu leen jëndee goreel leen waaw ba mu leen jëndee goreel leen mu takk leen waaw dafa seet ñaari jànq yu jigéen ay jaam mu jënd leen ba mu paree mu goreel leen def leen ñii loolu mu takk leen bàyyi mi ne yàlla haa dana ma yéem rutbatun daraja lahu ñeel na ko aliyaaw kawe xoolal daraja ju kawe yooyu Cheikh Tidiane def naka ak takk na ak durra tey ni ñaari tëmbi hurisiya bàyyi xam nga du leen tuddee jaam ndax soxnaa Cheikhu Tidiane la moo tax mi ne ñaari tëmbi hurisi baada itaaqin gannaaw ak goreel gannaaw ba leen Cheikh Tidiane goreelee ba pare ci la leen takk nag bàyyi mi ne habaza baax ne lii uqdatun takk ga lahu ñëw ko waxi daaw ak céet ga Cheikh Tidiane takk na leen céetale na leen ñoom ñaar ñëpp ci benn bés nag la leen takk ñaari yooyu ci benn bés daf leen jënd ci benn bés goreel leen ci benn bés takk leen ci benn bés ñaari jabar la takk moo ci benn bés kanakan la mi ne inna mabrukatan naka mabruka mooy jabar la ummu kabirin mooy ndey Mouhamed Kabir bi ngeen dégg doomu Cheikh Tidiane jooju mabruka moo ko jur mooy ndeyam kooku de naj li cheikhu siyuuxi mooy doomi sëriñ si fiihaa nekk na ci moom albahaa utaar zumma ummul habib Mouhamadul Habib xilfatu cheikh ki nga xam ne mooy xalifaab Cheikhu Tidiane gannaawam sammahaa tuddee ko moom ndeyam min mubaarakin zidda dollil haa u aagi dafal mubaarakatin comme Cheikh Tidiane ñaari soxnaam yëpp ñii la mooy mabruka ak mabruka moo jur Mouhamadul Kabir mubaaraka moo jur Mouhamadul Habib ñaar ñii ay jaam lañ woon Cheikh Tidiane jënd leen goreel leen ba pare takk leen ñii ñoo ko jural ay doomam allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim fii la daal suñu maayam ndax tey kii heure bi dafa ji yàlla na yàlla dimbale ci barke Baay yàlla na yàlla barkeel lépp lu ci baax ci mbaax ak baay la lépp luñ ci juum suñ matadi la yàlla nañu yàlla dimbale watuñu sàmm ñu gënam suñu sopp yi teew yëpp macha allah jiital sëriñ bi suñu doomu sëriñ Cheikh Abdoulaye mu Cheikh Mouhamadul Aqib ñu kontaan lool ci teewaay bi mu teew ànd ak ñun yal na yàlla fay ko yàlla bu def fan may ci barke Baay ñi ndokkeel Seydi Aline Ba macha allah borom xam-xam ndokkeel Cheikh Hussein soxna sama nijaay Cheikh Mouhamed Niass di ndokkeel Cheikh Abdousalam Dieng suñu soppe suñu xarit Cheikh Babacar Bitey Cheikh Mouhamadul Mamoud Seck Cheikh Ahmadou Thiam Cheikh Barham
Cheikh Mouhamed Sall Cheikh Mamadou Seck ak mboolem soppi Mouhamed Lamine Sarr ñoom ñëpp yal na yàlla fayante yéen yal na yàlla yokk leen yal na yàlla dimbale leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppi bi moom mu tudd Seydi Aziz Lo macha allah moom tamit waxtu ne ngi teew ànd ñi yal na yàlla fayante yéen ci barke Baye salaamaaleykum wa rahmatulah jox Seydi Aziz mu jàng أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب بذاته وبالصفات فكلنا في سائر الحالات فرق قلوبنا على الإيمان والتهدنا لعمل الإحسان وانصر علينا وانصر مدينا أدي حقنا واجدينا وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وجاز عنا كل من قد أحسن إليه من رب الجزاء الأحسن بالمصطفى الشفيع يوم المحشر خير الورى من قد حب بالكوثر عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.